Bonsoir à tous di leen nuyuwaat bu baax a baax di ñëw ci situation bu metti muy le cas de Cheikh Touré yéen ñëpp gis ngeen depuis démb ba tey image yaa ngi circulé via les réseaux sociaux ñuy masawu fa même di leen masawu bu baax a baax di lancer un alerte parce que tey suñu frères yi nga xamante ni dañoo passionné ci football ñu ngi ut tous les moyens pour réussir duñ leen ko bañal mais dinañu def attention et on lance un appel solennel à l'État du Sénégal que mu jël ay responsabilités am ci cas bii ñu ubbi enquête xool xale bi ci yenn circonstances la génnee Sénégal kan moo ko fi jëlee ba mu ko fi jëlee fan ak fan lañ dem comment se fait-il que mu yegsi ci loxo ravisseurs yi ba ñu sotiré yaayam lu tollu 600 et quelques mille mu war leen joxaat beneen rançon joxu leen ko ñu rey xale bi foto ko yónnee ko waajuram man j'ai eu mal tey ku sa cœur saignéwul lekk c'est parce que yow voilà metti na yàlla na ko yàlla yërëm yeesal yërmandeem te amaat na beneen xale bu góor bu dëkk bu tudd Momo bu dëkk Yëmbal aussi wax nañ ne xaw ma 2 jours a ngi nii amuñu ay nouvelles ci moom mais lan la agence de foot yi bu dee ñoom ay agence lañ nañ leen xoolaat ci yenn circonstances la ñuy kiiwee ak ñoom ñiy ñëw di jël ci xale yi yenn papier lañ leen di wan yu tax ngeen bàyyi seen doom yi ñu dem wala yenn yi est-ce que tamit man je comprends pas te mu ngi commencé di répété wu parce que 2 cas lañ fi waxagum kenn ki moom nee nañ rey nañ ko ki ci des kenn xamagul ci lu mu nekk donc alerte laay lancé yéen ñi nekk tamit ci secteur football bi jug leen yéen tamit ngeen sensibiliser jeunes yi te c'est pas la première fois man dem naa fi Maroc am na ku ma ko mas a signalé bu ne ma ay joueurs dañ leen di indi ba Maroc wax leen ni dañuy def test bu ñëw ba fii abandonné leen parfois sax lu ñu lekk duñ ko am wala fu ñu tëdd nañu def attention bu baax a baax di ñaan yàlla yërëm ko yeesal yërmande te ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëf ji que justice soit faite loolu la ñëpp di réclamer voilà. di lancer benn message d'alerte à tous les parents yoo xamante dañu am seen doom yi nekk Sénégal nekk ci centre de formation yi wala ci école football yi. et nit ñëw na leen gis naa sa doom mën na football lañ ko bëgg a jël yóbbu ko mu dem def test ci benn réew mu mën a doon mu doon Europe mu doon Afrique ak fu mu mën a doon soyez très vigilant da ngeen xool bu baax seen doom ku ngeen koy jox. parce que gis ngeen kii nii ngeen di gis mu ngi tudd Cheikh Touré et nit ñëw gis ay mbokkam nekk dañ koy yóbbu mu dem def test Maroc xaw ma nag comment ça s'est passé mais xale bi jël nañ ko yóbbu ko ñi kidnappé ko yóbbu ko Ghana mu jul sax egg Maroc. mais Ghana lañ ko yóbbu téye ko foofu noonu laaj ay mbokkam xaalis seen mbokk yi def luñ man xaalis bi doyul ngay mujjee ray xale bi jël photo yi yónnee ko seen waajuram yi mu doon lu metti bépp Sénégalais j'ai vu l'information sànq ne si TikTok bi dafa ma metti loolu te xam naa Sénégal instant bi ak football fu mu toll ñëpp bëgg nañ seen doom nekk ay professionnel waaye bu mu tax ngeen tayle seen doom yi ku ñëw rek na leen c'est pas agent joueur la ngeen jox ko seen doom mu dem méfiez-vous parce que Sénégal instant bi ñëpp gis nañ ni bëri na centre de formation te ñu bëri di ñëw def seen bopp ay agent di récupérer jeunes yi. il paraît que am na beneen boy bu ñuy wax sax Momo bu nekk Ghana instant bii nii même chose moo ko dal kenn xamul fu mu ne j'espère que moom bakkanam duñ ko jël lekk ñi ñaan état Sénégal mu xoolaat bu baax booy di génn dem def ay test si yenn condition la ñuy génne. te état Sénégal dafa war a jël ay matuwaayam collaborer ak état Ghana ñu def lu tout ba jàpp ñii def jëf ci ñaaw bi rey xale bii nii Cheikh Touré. parce que gars yi mun nañ ñëw ne leen signé nañ contrat toog ak yéen toog ak mbokk yi parents yi jox leen 1 million wala 2 millions ne xale bi na ñëw dagal ko billet d'avion mais bu demee bu ñu ko kidnappé jàppal na dañ lay laaj après lu ëpp 1 million wala 2 millions et 10 millions la lay laaj te boo ko amulee mun na mujjee comme xale gii nu ñu ko def Cheikh Touré. soyez très vigilant seen doom la nit bu ñëwee ne agent la fex leen ngeen xam ay coordonnées yëpp si la kii lan lay liggéey jël leen ay filiation même bii def bu nekkee xale gi dafa war a mën a sax ànd ak kenn koo xamante ne moo koy gunge def leen ko mais bu nee xale bi rek ñëwal tàgg ko bii daf yow mu jëlal ko bus je ne sais pas xale bi fu mu jaar boo egg ak ba kidnappé ko yóbbu ko Ghana ba mujjee jël bakkanam xaw ma ko mais soyez très vigilant. gars yi instant dañuy def seen cible Sénégal parce que xam nañ pour ne centre de formation jeunes yi bëri ñu ngi fay génn te ku nekk bëgg na sa doom doon professionnel football xale baa ngi nii Cheikh Touré faat nañ ko métti na ku ne lan lañ ci man ñaanal ko yàlla rek
mais lii di war na jàngal bépp Sénégalais ak bépp parent boo xam ne am nga doom te bëgg nga mu teg si football bi ku ñëw toog ak yow naan la agent la méfie-toi s'il vous plaît méfiez-vous te ngeen passé information bi ngeen partagé ko ba état Sénégal jot si ñu xool ñii nekk Ghana parce que am na fu ñu jaar war nañ am photo wala ay numéro téléphone dafa yomb trop quoi booy bi dee nañ ko nii rey nañ ko c'est fini. influenceuse ba day ñaan baat est-ce que sëy yi ci réseaux sociaux bi dañ ko xoolaat kii est-ce que mariage am defagum na 2 mois mooy influenceuse bi fi doon mariage bu yàggul dara te doon ñaareel xam nga après mariage bi supprimé woon na photo ak vidéo yi léegi bi nit ñi di laajte lan moo waral loolu ca la duggee ci benn live na sëyam amul benn problème ma ni leen def leen attention y'a quelque chose qui louche dans ma tête ne ko waajaa takk ñaareel te ñemewul aaw ba moom daal nee na li ko metti ba muy ñaan baat mooy waaja bu nekkee ak aaw ba du ko nangoo woo téléphone te bu koy woo yi du ko nangoo jël tant que nekkul ci bërëbu liggéeyukaay lii rek a tax ñu naan sëy dafa sensible bu ngeen ci duggee na ngeen làqatu waaye di doog a marié appel vidéo nga publier seenu or nga publier waxtaanu biir nekk nga publier lu ñor ak lu ñorul nga publier xale yi léegi dañuy mariage nga dem ca xew ba photo publier sa statut balaa 24 heures statut yee jeex ñu ne la sëy ba tas na lii rek a tax maire bi xasoon ma ne ma sa kanam gu gàtt gi mel ni sëy célébrité te maa xam ngeen ne xale bu jigéen bi xaritam ba demoon Gambie doon na ko fi xëcc pour changer loo ko bërëbu liggéeyukaay te tubaab naan le karma existe meneen na caractère bu sénégalais yëpp yeewoo tey benn booy bu ñuy wax Sékou Touré dëkkoon yëmbal jëloon football defoon ko passion ay ñag ñëw fi jëloon ko ci ay wéyjuram ne dañ koy yóbbu Maroc pour defal ko test nekk ñag yi dañoo fen ay wéyjuru xale bi yóbbu ko Gana waaw yóbbu ko ba Gana di ko fa torturer di ko fa jeng di ko fa dóor lépp loo xalaat ci métital ñu ko koy def sax ci doole wëlbatiku waat di ko woloo ay parents pour ñu yónnee ko xaalis bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yaayam nee na njëkkoon na yónnee 500 000 xale bi wëlbatiku waat di ko laajaat 150 000 problème bi nag ka turam commencé bee loxom jugu ci parce que yaay ji nee na bu dégganteeg waa ji li ko waa ji di wax mooy dalal xelam ba waral mu jël xaalis yónnee waat ko doom ji en tout cas que justice soit faite parce que trop c'est trop fii ñu nekk di Sénégal doo xëy ba dégg ñu ne rey nañ fi étranger wala toroxal nañ fi étranger yaa ngi ci biir réew mi di dëkk fu leen neex di dox fu leen neex te kenn indu leen problème kon lan moo tax at bu jot nga dégg ñu ne rey nañ doomi Sénégal ci beneen réew léegi nag yamatuñ ci sonal ña fa ne waaye dañuy ñëw ba ci réew mi jël suñuy doom yóbbu leen di leen toroxal te majeure partie ñag yi amuñu diine amuñu dara looloo waral nag seen mentalité mooy nu ñu amee xaalis baax na moo tax jëf yu ñaaw yu bari yi ñuy dégg ci réew mi ak yeneeni réew lépp ay ñaga koy def léegi nag yéen parents yi la ñuy lancer message pour ngeen tirer ci lii leçon képp ku ci am sa doom football nekk passion bés buñ ko naree jël ci réew mi pour yóbbu ko beneen réew na nga ko vérifier ba mu leer football bi ku ci sa wërsëg nekk nga war cee signé pro ala kulli al ding ci jot coowal artiste baak live kat ba nekk ca kaw mooy artiste bañ na dafa amee feebaru xel fan yi nekkate artiste baa nga woon Espagne jëloon ay audio envoyé ko ci live kat ba nekkoon ca kaw doon ko ci xamal ni dafa bëgg a ñibbi parce que jëkkëram a jël passeport am wàcc ko fa nee na jëkkëram a jël passeport am te moom daa bëgg a dem Paris d'après ba ko live kat ba annoncé artiste bi daa mujjee changé waat version looloo waral nag live kat ba génnee audio yi live kat bi est ce que doo ko comprendre rek artiste bi jarul topp de dañ la ko ñaan defal rek te yàlla tax artiste bi moom fi mu ne ñëpp am xolu yërmande ci moom parce que am na talent mën na way te war na lekk ci musique seetaan ngeen vidéo lébu ba de wax na ay bal doon ci avertir borom faux compte yi ko doon jéem a asar na avertir na leen de te nee na ku ci moytuwul dina la yóbbu ci yoon manqué ngeen trop di dugg ci geeru jàmbur te ka ngay geeral xamu la en tout cas ku ci xulle ba ñu yóbbu la ci yoon di nga xam ne procureur a ngi seetaan TikTok famille jaaykatu diw bi gaañu am na journaliste bu ñuy waaja yóbbu ci yoon ci fausse information bi mu jàllale woon ak yenn image yu jàmbur yi mu génn maa xam ngeen ne géemu rappeur yi gën naa yënguwaat et que classante bi nekkul diggante Guédiawaye ak Grand Yoff kase waa Pikine ginnaaw raay sax dugg nañ ci classante bi fi mu ne réew may jaxasoo domaine boo dem ña ngay guerre seen biir géemu rappeur yi géemu natt bi géemu jaaykatu lèvre rose yi géemu jaaykatu diw yi immeuble maison rose ba xanaa ñu def wàcce kaamil national rek mbokk yi lii moo jotoon ru si xibaaru digg bëccëg gi ñu yendoon ndax appel bi buy sonné am na foo xam ne message lañ ciy bind genre lettre da ngay cliquer foofu noonu je suis pas disponible ou rappelle-moi ou je te rappelle c'est facile nga cliquer foofu rek mu dem même boo amee jot nekkul ni yow heure buñ la wooyee rek dangaa war a am disponibilité ba pare di daw ay audio yi ngeen koy moytu man sama audio yépp jàmm sante la diw baa yaa ngi ci jàmm ziyaar naa la naka xale yi baa ñëpp a ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla bu wér amal jàmm bonne journée wala bonne soirée wala bonne nuit point barre basta man soo ma wooyee sa bëggal làngu waxtaan dama naan la damaa jàpp parce que xam nga lan la temps dafa cher temps bi dafa cher temps moo cher wala diw ñu taf ko rek di ko laayefal rek mu panique ku ko woo rek mu ne waaw man kay diw xawma lu ma ko def nga gis keneen woo ko man de damaa jommi lan laa ko def lu tax mu taf ma man buñ may taf fii ba suba maa ngi dem uti sama journée liggéey laay def gagné sama journée waaye nee naa toogati fii nit di live am njaay njoxot jóob gi may tontu loolu ku koy xaar ci man de billaay di nga fande nee naa instant bii ma toog nii maa raw Viviane Chidid Ndour kenn du ma déggati mais bu ma gisee loo xam ne tey jii c'est pas normal comme kaaw Adji Mass bi nii am naa droit wax ci ndax du ma dugg benn live du joxe opinion sama opinion bopp laa koy joxe te sama biir live laa koy joxe mooy que Adji Mass boo génnee ci lii xoolaatal fi ngay teg sa tànk bu baax
yaa ngi doon jaay ay teel a xawma ñu ne déetawaay ngay woote ñu naan la ndam dimul ak ndam dikkul nit ñi di kaf di reetaan di dindi seen stress continuer noonu parce que loolu moo la commencé woon may ay visibilité moo commencé woon sa live di yéeg ngay am ay 4000 ak 5000 yéen da ngeen mës a gis maanaam jël boobu di wax si affaire sexe ak yooyu tout bi laay fàtte may bés di xawma est-ce que da ngeen koy gis muy tambambalu ci ay live est-ce que da ngeen koy gis laa la wax muy dugg ci naka su dul noonu moom live am rek may bés démb laay doog a gis live am mais damay dégg ñuy wax ci moom duma ko gis moo ko muy tambambalu ci ay live neew ma na du seetaan ndax loolu viwam la ça me concerne pas mais dama ne moom duma ko gis mukk muy topp ci ay live maanaam di tambambalu duma ko gis duma ko gis donc nag Adji Mass yéenewuma la lii de mais peut-être lii dina la servir leçon gis nga Nogaye Kara problème maman vulgaire beeg Mame Ndiaye Savon gisoo leen ko ci mu wax Zal Mbaye toog na moom maanaam da doon jël xeexu jàmbur daa mën nitam dëgg la loolu dama ko koy seedeel dafa mën nitam maanaam moom toog na ne moom xeexu jàmbur xeexu maanaam nitam da koy jël aakimoo ko waaye nag bu 18h jotee maanaam dañ naan ko mu dem fatu ci mu dund fa nag loo xam ne moom rek moo ko xam ak yàlla ñun xamuñu ko déggoo leen Zal Mbaye fu mu duggee ci wax ci déggoo leen ko donc ñooñu ñam nañu kaso Adji Mass mii nag problème yi bu jeexee dina xam fan lay teg tànkam néew ma la bul geeral kenn de néew ma la bul défendre kenn de waaye kaso dafa tàng te metti de te yaay nga ñu ne déetawaay Adji Mass yow da nga def opération chirurgie nga war a nekk foo xam ne dafa war a am aération yow nga war a nekk foo xam ne dafa fermé wu ak tàngooru Sénégal ak kaso Sénégal nu mu mel yàlla nañ ci yàlla musal jommul kenn nag ndax nit ñu baax ni ñu ngi leen fay yóbbu nit a ngi xëy deful dara ñu jël ko ñuq ko ci kaso bi nit a ngi toog ñu tuumaal ko dugal ko ci kaso bi jommul kenn mais yàlla nañ ci yàlla musal te ñun ñi nekk Europe ñun mën nañu wax fii ba suba ay gros mots dara duñ ci fekk lenn rek lañ moo ñu ciy fekk mooy ko duñu mën a duggati Sénégal man moo tax ma ne képp ku ma saaga baal naa la ndax dama bëgg am autonome maanaam dama bëgg man su ma demee Sénégal ñu taajal ma ceebu jën ñu ne déetawaay ñu tegal ma bëggaj beeg suul beeg xooñ bi ak ataaya ji tegal la ci ambiance bu dul bu neex loolu rek jar na dem Sénégal loolu nag kenn duma ko xañ wala nga dem Sénégal ne cëpp yow koñ ba nga doon fowee mu lay fàttalil démb loolu rek jar naa dem Sénégal ak say am di jàmm say xaritu démb loolu rek jar naa dem Sénégal wala nga liggéey ni xaaral ma dem Sénégal gaal ma investir dem xool fu teeree fu mu gën a baaxee ñu daggal la nga ne xaaral ma ñokkali loolu rek jar naa dem Sénégal moo tax TikTok bii dinaa fi nekk ba keroog may tëj sama compte bii ñaanuma yàlla jotatee fekk doomu aadama barki salaatul faatee te xaritoowuma duggalantewuma kalaawuma bokkatuma ci benn live nekkatuma modératrice kenn sama bopp laa ne sama bopp samay xarit nag dinaa leen conserver ñi nga xam ne tey sëkk naa ak ñoom mas ni koy waxatee kafak ree jàmma sante ndax man képp kuy ñëw sama live duma la gis ngay taal live ñi ma gis nag ñi nga xam ne dañuy ñëw souvent ci sama live di taal live damay dem tapoter leen su ma amee fleur bu ma leen sànni leen mais comme tey ji maanaam ca la ma nekkoon noonu nekkatuma ci ndax xool naa ba xool xam naa ne TikTok bii ku ko moytuwul billaahi ku moytuwul TikTok bii di nga am problème mooy ko tey di nga bëgg a dagg billet dem Sénégal doo ko mën say xarit xeeb la say mbokk ko bàyyi la ñu ne déeta waaye doo mën a investir ñu jàpp la catu la sol la feebar sol la ngelaw sol lay wax
yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal donc xoolaat leen seen bopp bu baax ci li ngeen di def ci TikTok bi yéen ñi nga xam ne yéen lañuy seetaan yéen a siiw ci TikTok bi yéen ay influenceuse la xawma léegi ku jóg na influenceuse la waa léegi yéen ay influenceuse yi xool leen bu baax fi ngeen di teg seen tànk ndax ñun ñi nekk fii Europe ñaanuñu yàlla nekk ci Europe gii ba màgget te duñu dem suñu dëkk ñaanuñu ko yàlla de ñaanuñu ko yàlla donc Adji Mass yow lii la dal man sootewuma la ko maa ngi lay ñaanal nag yàlla génne la fi nga nekk maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm nga delluwaat ci say mbokk mais laay fi moom moytu ko saaga ndey yi néew ma la nga wàññi de bàyyi ko ndax yow porteuse de voix nga dangay wax nit ñi di la dégg dangay wax nit ñi di la dégg kilifa yi dañ lay topp surtout xale jigéen ñi dañ laa bëgg donc xoolaatal bu baax Adji Mass ngir yàlla xoolaatal man billaay live bi dama ko fekkee mais dama tiit dama ne non kii Adji Mass la man loolu laa dama ne kon kii Adji Mass mooy waxee nii parce que dama choqué wu ci Adji Mass bu mën a ambiance mën a kaf mën a ree mën a ambiance yow sa live yàgg kii rek Mame Ndiaye Savon seen dem Dubaay boobu noonu jour boobu damaa reetaan ba coroxaan wóor na alxuraan maanaam yow yàlla daf la may mooy ko bis heure boo waxee rek nit ñi dañuy ree te yow nekk doo xale nag yow nekku ni yow yaa ngi doog a dugg ci maanaam pas TikTok sax mais ci ni ñu koy waxee waaye ci français dimbali leen ma ci côté yow yaa ngi ci média yi dama lay gis ci télé yi dañ lay invité mais Adji Mass pourquoi ngay toog ci ay TikTok di saaga nag nañ ko wax te dee pourquoi saaga ndey xam nga ñun man mi tey mën naa saaga parce que kenn xamuma waa showbiz merci Fatou Diak xam nga yow tey jii man mën naa dugg ci TikTok ma saaga mën naa def lu yëfu dof bu nekk parce que kenn xamuma man nee naa wooteew ma siiw wooteew ma ñu xam ma soxlawuma ko mais dama ne la Adji Mass yow maanaam yow dañ laa xam ñu yàgg laa ràññee nga nekk porteuse de voix macha allah yàlla may la mais pourquoi ngay toog di saaga pourquoi loolu du sa cër nee naa la xale ya nekk ca live ba ñoo waroon toog di saaga yow nga dugg defaraat live bi doon seen yaay man maa la ko wax nga encadré leen tegaat leen ci code wàcc dem mais yow boo demee bay saaga koo xam ne yow sa moroomu doom la na xale boobu noonu tamit dañ ko war a jàpp ni ñu jàppee Adji Mass noonu lañu war a jàppee xale bu góor bi aussi parce que ñun ñaar ñëpp ñoo fa nekkoon doon daggalantey saaga maanaam gouvernement Sonko man patriote man maay wax Sonko maanaam moo war a jug ci lii da cee war a jug jaru ngeen ni signaler leen fii ba suba nee naa leen beeboo benn nit di ma seetaan mais heure boo leen signaler rek damay continuer di wax même bu ma naree fay live sa damay continuer parce que man je suis pas trop bien mais damay wax maanaam li nga xam ne moo nekk sama xol bi dama koy génne waa nu mu tudd sax nga ne yow yaa fi dàqoon na saaga may ñu waa duma la may parce que xam nga lu tax dama ne man kenn xamuma man mën naa toog fii wax fii ba suba kenn xamuma TikTok bii nii soxlawuma fi dara man jeeg bii nii sama carte gab moo daan dugg ci TikTok bi may fekk nit di jaay lu bon ma yëkkati sama carte jënd may fekk nit toog am problème ma yëkkati sama carte may ko Orange Money ko léegi genre yi toog naan yow yaa fi dàqoon saaga man kenn xamuma mais dama ne Adji Mass ñëpp ko xam moom warul saaga man su may saaga man kenn xamuma mais moom ñëpp ko xam moom ñëpp ko xam côté boobu laay waxee te man duma influenceuse man nitu ordinaire la doon patriote nag
d'accord yow xam naa sama faux compte yi ci nga bokk gis nga faux compte la kaay donc bloqué et muté voilà parce que man nee naa man ci li ma nekk nii voix bi ma jël nii non du yéen a may tardeel de du yéen a may tardeel ku xamul njëgu essence ñaata lay jar kooku duma wax ak moom ki nga xam ne tey ji maanaam xasuma ñi nga xam ne dañuy yëg métro de waaye dama ne am na su ñoo xam ne xamuñu tonne ciment bu ma leen ko laajoon na leen ñaata lay jar sax xamuñu ko ñoom duma wax ak ñoom ku xamul sa audica sa kii nu mu koy waxatee sax sa cotisation impôt kooku duma wax ak moom samay archive man de samay taatu neen nekkul ci TikTok juutuma ci TikTok defuma silibu neen ci TikTok man même bu ma defee sax loo xam ne lu bon la du ci TikTok bi laa koy indi donc man kenn mënumaa xas nee naa man képp ku ma raagal ci TikTok bi yaa ma tooñ ndax tekkiwoo leen dara dangeen a tekkiwul dara ba pare ñëw di ma xas boo leen xëyee daf may leer ni seen ndey ak seen bàyyi ñoo leen di jox ndékki wala seen fari yéen a ngi signalé depuis sànq ba léegi est-ce que dama leen a faale teew li ma bëgg a wax maa ngi koy wax parce que TikTok moo leen di dundal yéen mënoo leen dund sans TikTok mais kii ma taf nii même bu dee benn fan reetaan loo na ma ko wax nañu téléphone même bu dee benn fan jaay na ma jënd donc yéenewu ma ko kaso mais TikTok bi moo bari ay nitu iblis moo bari ay naafeq te dañ lay jay di la jay ba ñu ñuux la ci kaso bi buñ la ñuuxee ci kaso bi nañu toog naan ay yow ndeysaan wala ñu jàpp la di la critiquer yéen boo leen demee bay critiquer koo xam ne gi dëddu na àddina man boobu laa pare ci yéen ndikku mi nga xam ne dafa génn àddina neew ma kenn ñaanalu ko de waaye laay fii ma mbëkkanteel ñu koy waxal musiba man boobu laa pare ci yéen te xam ne yéen doo leen ay nit waa bëgg Bamba maa la raw ci loo nekk ba yaay si jàmm ziar naa la man boobu laa pare ci yéen parce que yéen yërmande waxuma nit ñu baax ñi de ñu bon ñi laay waxal ni en ce moment képp koo xam ne ku baax nga rek bokkoo ci li may wax ñi nga xam ne maanaam dañoo jël bon rek sombi ko rek iñaane nañ cee def sax suukar xorom lañ ciy def rek jàll ko ñooñu laay waxal nga xam ne dañoo bon de nature toog di yàq deru aadama toog di yàq koo xam ne yàlla jël na ko yow nga war a toog war koo ñaanal defal ko ay lixlaas yow nga toog naan danga koy yàq toog di waxu maanaam ni mu génnee àddina ñun ci ban monde lañu nekk ndax yow mi bind naan ma samay archive mel ni man dama def taatu neen wala dama fee am le motif wala dama tëdd góor tiim ma wala dama vidéo sama bopp góor di ma tiim wala dama toog di kii man de ay ñëpp nday dëgg ngeen di dégg ak lan ak ñu may sosal loolu rek ngeen di dégg waaye Rara ma nga fee ca baar ba Rara naan na bay dërëf di live Rara toog na takk si mo kaaneem di live doo leen ko dégg de la ilaha illallah lan doo leen ko dégg ci mim réew doo leen ko dégg de te fii ma tëdd nii dama toog ci lu wow kongu laa toog moo tax ma ne pat teggi sama tànk bàyyi leen ak réseau bi parce que mënoo leen dund sans réseau donc dama leen a bàyyi ak li ngeen bëgg yéen muy réseau bi
defaratal sa toogaay man loolu rek laa lay conseiller boo génnee ci lii xamal fi ngay teg sa tànk bàyyi wàññi saaga yi wala nga bàyyi saaga yi ndax Sénégal moom yàq yàlla baax yàlla la yàlla defal loolu. après dinañ ko waxtaanee ma wax la fan laa ko teg. ay lii laa doon yow yaa ngi dem fële def sa chirurgie ñëpp naan ajimaas ndam demul ndam dikkul nga ñëw macha allah nga jongama ba yàqu maanaam yow luñ la mënti waxal rek dinañ ci teg ak a rafet macha allah donc ajimaas yow danga warul ñëw incarner loo xam ne dangay jommal maanaam waa TikTok bi maanaam boo ñëwee yow nga jaay li ngay jaay ambiance nit ñi reetaan nga dem te yow yàlla daf la may parce que yow mën nga lire yow même bu dee 5e wala 4e sa bàyyi kii mën nga lire mën nga bind maanaam yow avantage bi nga am dafa bëri mooy que yow tey booy jaay nii say bagage lu waay bind mën nga ko lire te am na ñoo xam ne yàlla may na leen kon ku mel ni Mame Ndiaye Savon yàlla may na ko mais jàngul mënul lire yow danga warul ñëw bootu ci kaw Mame Ndiaye mu war la business bi te Mame Ndiaye ndeysaan bañu leen ñun ñëpp la bëgg maanaam buy wax ni dangay liir ci kanamam ndeysaan xam ni moom amul daray xolu kiñaan man gisuma ko ci kanamam waxuma ko nag pour dara waxuma ko pour dara